أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk mi yaa ngi ci sa kër Xam Sa Diine TV di la nuyu bu baax di la ziyaar ñëwaat ak yow ci suñu téere bi ñu nekkoon di suñu waxtaan yi ñu nekkoon lu aju ci wàllum diine ak jamono ala kullin ñu ngi lay ñaan su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci kër gi ñu ngi lay ñaan nga abonné wu itam nga bës cloche notification bi lépp lu ñëw bees dina yegg si ci yow itam mën nga ko jàllale ci yeneen mbokk yu jullit ñi nga xam ne bëgg nañ sàkku xam-xam te jamono tënk leen ñu mën a am lu ñu fortaat ñun ñëpp ñu ànd defarandoo téere bi kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la wax mën nga ñu topp léegi-léegi ñu ànd ak yow yaatal fu ñu yemoon ak yow ñu continuer ak yow foofu ci jikko yi nga xam ne jikko yu bon la dinañu waxtaan ak yow jikko yu bon yoo xamante ni yonent bi tudd na ko te mu nekk yoo xam ne mën na wommat doomu aadama ba tàbbal ko safara jikko yooyu itam dinañ la wax yan solution nga ci mën a am ci mujjanteel bi dinañu wax yan solution nga ci mën a am ba mën a mucc ci problème jikko yooyu yi nga xam ne jikko yu xaraam la léegi-léegi ñu ànd ak yow ci kër gi mbokk mi jikko bi ñuy njëkk a ñëw ak yow te boroom téere bi indi ko mu nekk lu xaraam moo tax mu tàmbalee ko mu ne wa yaxrumu xaraam na alayhi ci mukallaf alkadibu fen xoolal rek la mu njëkk tudd mooy fen njaalu dafa xaraam rambaaj dafa xaraam faat waxtu dafa xaraam ala kulli jëw dafa xaraam mais loolu yépp lu muy xaraam yépp fen moo gën a xaraam premier degré ci xaraam ci bépp bàkkaar bu bon fen la tàmbale mbokk mi keroog waxoon nañu làmmiñ nan la war a muytoo tey mu ñëw di la jàngal ay jikko yi nga xam ne dafa nekk ci doomu aadama te nekk jikko yu xaraam nit ki war ko mën a muytu mooy lan ba ci njëkk mooy fen yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis mu ne moom yonent bi mooy wax de mu ne aayatul munaafiq thalaatha soo buggee xam màndargay naafeq téel ma wax la ko jàppal ñett yi bi ci njëkk mooy ida xaddata kadab wa ida waada axlaf wa ida tumina xaan rawaahu albuxaari yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam màndargay naafeq yaa ngi koy xamee ci ñetti mbir bi ci njëkk mooy nit ki heure bu waxee rek fen dafa làmboog fen moom fenkat la heure bu waxee rek fen jàppal ne kii màndargay naafeq mu ngi ci moom ba ko ñaareel mooy heure bu bi maanaa heure bu fasante kóllëre ak mbokkam wala ak moroomam mu fecc kóllëre bi ida waada axlaf bu joxantee rendez-vous mu fausse rendez-vous bu la waxee tey doo ko gis tey bu la waxee suba doo ko gis suba bu lépp lu mu la wax rek day fausse jàppal ñaar ba ko ñetteel mooy ida tumina xaan maanaam heure buñ ko wóoloo da nga gis day daal di workat buñ ko wóoloo dénk ko suñu xaalis mu wor ñu buñ ko wóoloo jiital ko ci mbir mu wor ñu buñ ko wóoloo teg ko ci place mu wor ñu buñ ko wóoloo dénk ko nit mu wor ñu mooy workat kon ñetti yii nii mooy ñetti màndarga yi nga xam ne mën nga ko xamee naafeq bi ci njëkk mooy alkadib ba ko ñaareel mooy ki nga xam ne axlaf maanaam day fecc kóllëre ba ko ñetteel mooy kuy war yi mooy màndargay naafeq moo tax boroom téere bi wax na ne xaraam na ci mukallaf fen la njëkk a wax fen ba ko ñaareel mooy al ghiba mooy jëw lan mooy jëw est-ce que nit dalay romb nga wax ci moom rek mooy jëw déedéet jëw mooy lan mooy nit ki romb la nga wax ci moom la nga xam ne nekk na ci moom danga wax ci moom li nga xam ne mu ngi ci moom te bu taxawoon doo ko wax nga wax li ne ci moom looluy jëw waaye boo waxee lu ne ci newul ci moom
déedéet yow kay da nga boole ñaar da nga fen te da nga sos kon jëw mooy nga wax ci nit ki ci ginnaawam lu ne ci moom te loolu nekk mbir mu xaraam bu bon ba yàlla di ko misaale ci alquran yàlla di wax ne suratul xujuraat di wax ne yaa ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min alzann inna ba'da alzanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da mu teg ci ne ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayita fa karihtumuuhu xoolal rek nu ko yàlla di misaale ayuhibbu ba xam dina bëgg nit dina bëgg an yakula laxma axiihi mayitan ba xam nit ki dina bëgg lekk yàpp sa mbokk nga jël yàppam mu midd nga jël yàppam di ko daggati di ko lekk ba xam nit dina ko bëgg fa karihtumuuhu soo bëggee xam jëw nu mu mel noonu la mel ngay dagg yàpp sa mbokk te muy dund ngay dagg yàppam di lekk te mu ngi dund jàppal ne heure bu nga nekkee di ko jëw rek noonu nga nekk di def ci moom kon moom tamit mu nekk bàkkaar bu xaraam kon nit ki itam fexeel sa kéem kàttan nga moytu jëw baaxul moytul jëw ci bàkkaar yu xaraam la ci yu mën a tàbbal doomu aadama bi safara ba yàlla tudd ko ci alquran ci mbonam misaalee ko lekk yàpp nit te muy dund ngay jël paaka di dagg di lekk ci yàppam xam nga ne jur sax bi dagan nga lekk ko comme xar buy dund sax munoo dagg ci yàppam di ko lekk asma nit njaay kon jàppal ne jëw nii la mel ci doomu aadama moytu ko sa kéem kàttan mbokk mi moytul jëw baaxul dafa xaraam looloo waral yàlla wax ci alquran aaya bi wax léegi ayakula laxma axiihi mayta wala mayita fa karihtumu tamit wattaqullaha inna allaha tawaabu rahim ragal leen yàlla day jéggale te day yërëm boo tuubee daf lay nangul sa tuub te da lay yërëm kon lépp loo def ci yii bàkkaar ñu wax gaawal gaaw nga tuub dellu ci sa borom te boo tuubee dina la jéggal mbokk mi annamiima namiima xaraam la def moo tax mu ne wa yaxrumu alayhi annamiima yonent bi wax na ci xadiis sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu ljannata nammaam wala nammaamatun kenn ci ñoom dugg ajana ràmbaajkat yonent bi mooy wax du samay kàddu nee na sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulu ljannata nammaam nee na ràmbaajkat moo xam góor la wala jigéen la du dugg ajana képp koy xam ne day ràmbaaj du dugg ajana ràmbaaj mooy lan mooy jaxase diggante ñaar ñu ànd nga fekk jëkkër ak jabar ñu bëggante te yàlla tax ñu ànd di sëy bu neex nga dugg seen diggante jaxase leen ba séparé leen yow ràmbaaj nga fekk ñaar ñuy ànd moo xam ci wàllum politique la moo xam ci wàllum liggéey la moo xam diggante doom ak papam la moo xam diggante taalibe ak sëriñ la moo xam diggante xarit ak moromam la nga fexe ba jaxase leen ba séparé leen nammaam nga te yonent bi wax na ne yow doo dugg ajana kon pour nga dugg ajana moytul nekk nammaam mbokk mi moytul bu baax a baax nekk an nammaam baaxul ñaar ñu ànd te yàlla tax fexeel nga boole leen fexeel nga wax ci ñoom lu baax fexeel nga dimbali leen ndax ëllëg yowmal qiyaam yàlla day wax ne ana ñi bëggante woon ngir sama màggaay man ana ñi bëggante woon te yàlla tax kaay leen keru ci sama ker man bés bi nga xam ne amul beneen ker bu dul keru borom bi tabaaraka wa taala ay waay boo fekkee ñaar ñi ànd te yàlla tax ay waay dimbali leen ñoom ñaar ñu continuer seen ànd ay waay fexeel nga wax ci lu baax fexeel ba bul tàqale bul séparé ñaar ñu ànd te yàlla tax mbokk mi yow mii di sama mbokk bàyyil xel ci lii téere bi di wax
du sama kàddu du kàddu borom téere bi kàddu bi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama laa yadxulul jannata nammaama. yàlla nañu yàlla musal ci jikku bu ñaaw bi. wal kibriya mbokk mi beneen bàkkaar a ngi nii bàkkaar bu bon mu nekk bàkkaar bi nga xam ne kàddu gi nga xam ne kenn moo ko yeeyoo mooy borom bi tabaraka wa taala walahul kibriya fi samawati wal ard moom rek la ñeel rëy rëylu ndax rëy rëylu moom la jigul mbindéef ci kaw suuf. xam nga lan mooy rëy rëylu? rëy rëylu mooy li nga xam ne yow da nga jàpp képp ku dul yow rek yaa ko gën, képp ku dul yow yaa ko gën. wala sax beneen anam bi mooy lan? mooy yow mën nga wax dëgg, am nga xam-xam, mën nga wax dëgg, waaye képp ku la wax dëgg nga gis sa bopp. yow yaay kan mbokk mi ba kenn du la wax dëgg? lan moo tax ku la wax dëgg nga gis sa bopp? loolooy rëy. soo bëggee xam lan mooy rëy rek mooy loolu. xam nga lan moo alak iblis amul ku ko ëppoon xam-xam, mu nekkoon ku jaamkati yàlla, amul ku ko dàqoon jaamu yàlla, waaye lan moo ko wàccee, lan moo ko xalak? mooy rëy. ndax lan? ndax ba yàlla sàkkee suñu maam aadama dafa taxaw ne sama borom yow man dañ maa sàkk ci safara, kii ñu sàkk ko ci ban, nga ne man naa sujudal kii nii, kii man maa ko gën. ci gàttal kii man maa ko gën. ana xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. xoolal mu rëy rëylu ci boppam jàpp ne moom moo gën aadama alayhi salaam. loolu xalak iblis. yow mii di mbokk soo buggee mucc ci lii nii jàppal ne képp ku dul yow moo la gën. jàppal ne mag bi nga jox ko cër, nga jàpp ne moom moo la jiitu ci àdduna, moom moo la ëpp ay yiw ya mu def. yow mii di xale itam jàppal loolu. yow mii di mag jàppal ne xale bi moo la gën, ndax jàppal sa biir xol rek li nga def ci ay bàkkaar xale bi defagu ko, kon moo la gën. yéen ñaar yi maase itam ku nekk ne jàpp sa morom moo la gën. soo ko defee di nga mucc. waaye jàpp ne di fëgg sa dënd yow yaa gën, diw dafa safaan, diw baaxul, nga taxaw ci kanamu ñëpp di wane ne diw mii baaxul, diw mii nii la mel, diw mii nii la mel, man maa ko gën. la ngeen ko jox, la ngeen ko dénk, dindi leen ko ngeen delloo ma ko man, ngeen dénk ma ko, ndax moom baaxul. déedéet du noonu. mbokk mi bàyyil xel bu baax ci rëy. bàkkaar yu bon ci la bokk, te moo lay tàbbal safara itam ndax baaxul. mbokk mi beneen bàkkaar a ngi nii moytu ko. mooy lan? mooy xaaw al ujub, mooy yéemu. lépp loo def danga ci yéemu. man ba ma demee ci conférence bi ba ma waxee ñëpp a yéemu, ñëpp a kontaan, ku nekk dañ doon wax kii nii dafa am xam-xam, kii nii dafa def nii. ba ma taxawee wax fële, ba ma demee wax fële, yow lépp loo wax rek wala lépp loo def rek da nga koy yéemu. maanaam da ngay yéemu, da ngay jàpp ne keneen ku dul yow mënul def li nga def, wala da ngay jàpp ne yow yaa gën ci domaine bi nga nekk, yow yaa ci dàkk, yow yaa ci mën, yow yaa ci nga yéemu ci la ngay def. jarul yéemu. déedéet jarul yéemu mbokk mi, dafa xaraam. daf lay pousser ci naagu, te naagu boo xasee ba naagu itam daf lay pousser ci daagu, te boo daagu itam da ngay daanu, te nit ñi dañ lay romb. kon lépp loo def rek jàppal ne am na ñu la ko dàq, ñu la ko gën a mën. su fekkee xam-xam ngay jaay ñu la ko ëppale, ñu ngi toog ne patt waxuñu. su fekkee liggéey la ñu la ko dàqale, su fekkee doole la ñu la ko ëppale, su fekkee alal la ñu la ko ëppale toog. su fekkee baax bi ngay def la itam ñu la ko ëppale, ñu la ko dàq def toog. kon jarul yéemu ci benn anam. bépp métier bu mun ci doon nag jarul yéemu, dafa xaraam. moytu ko bu baax a baax a baax a baax.